waxoon naa la ca maam si da koy donn waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon juróom-ñaari at ci géej gi génnaale jabaru junne maam Yusufa Gueye sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom wàllu faj wàllu ñaan boo ko làmbee doo xool keneen fajkat yi xam nañu ko ñaankat yi xam nañ ko ndax fii ku wéet xam sa bopp soxna Nafi Gueye dangaa toog at yu bëri amoo doom ay na ci lool soxna Nafi Gueye rab def laa sonal soxna Nafi Gueye li mu mën ci wàllu faj bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan yow woo ko ci numéro téléphone bii bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07 mën nga ko woo appel normal mën nga ko woo appel WhatsApp. mën naa ne say xarit say rakk say am di jàmm say sœur say yaay. ñu ngi dugg temps yi ci jamono joo xamante ni kenn xàmmeetu leen jël nañ BBL bi. muy affaire chirurgie bi ba far am na kenn koo xamante ne nii kenn la si ñun di sénégalaise ñu xam ko si turu Ngoné Ndiaye mu yàq ci bakkanam jamono bi mu koy def xew-xew boobu yow nan nga ko jàngatee ak ba nga yëgee fee bi aussi nan la def mais balaa ma dugg ak yow foofu ndax yow mës nga am xalaatu def BBL. yaa ngi dugg nag ci lu doy waar. damaa bëggoon BBL pour man bébé ngay wax bébé bu nu yor. ndax njàngum géwël laa jàng. xam naa loolu moo tax ma dugg mais chirurgie nag. fi leen ko fekk. xale yi fi leen koy bàyyi waaye sénégalais ni ñu ci duggee ci moment bii dafa xaw a metti. man nag may nuyuwaale Aïdara Chérif. sama Chérif boobu nga xam ne. ndeysaan am naa ku ne. mais moom dafa ma bëggal boppam. toog naa ay guddi nelaw ma bi tabaski gi paase. ndax yëg-yëg la nag ndax ko xam sama tabaski ren xaw na naqari tuuti bu dee xar yi ñëw na géer ñi jox nañ ma ko jox nañ ma xaalis te ci kanam dinaa ci ñëw mais am na ku ma manqué koo xam ne su ma sañoon ne tabaski kër ma tabaski sama kër mu nekk ku ma jege mu nekk sama xarit mu nekk sama sœur moo tax sama tabaski ren neexul ma koy ñaanal ci li mu nekk yàlla na ci génn léegi te du yàgg te moom bu ci nekkee bu ci génnee ay xéewal la mu nekk ci loxol yoon ma nekk fii kon su ma sa yoon maa ngi moom day teg xaram ma teg sama xar samay géer jox ma toggal ko xelu yóbbul ko comme ni ma ko daan def mu jox ma ay cheveux jox ma yére ma sol ma bégal ko ñaar ñu ambiance ndax loolu laa daan def sax tabaski waaye ndekete jooy yooyu ma nekkee woon jour tabaski mooy continuer ndax ci guddi gi bi ma gisee yëg-yëg bi dama am lu ma naqari lii moment d'émotion la mënul ñàkk parce que li olof di wax naan lu fees ci xol rek foog mu tuuru daa am yoo xamante ne nii nit ki boo sekkee ak moom ànd ak moom mu nekk ci ay moments yu difficile da ciy baax booy témoin ci moom am loo xamante ni faw mu feeñ kon acte bi muy def nii dañ ko koy nangul te comprendre ko xam ne xolama fees waaw xolama fees parce que bu sañoon du demee noonu mais Fama waaw nañ dellu ci actualité rek waaw dëgëral te xam waaw moment bi may yëg lii ci chirurgie bi xam ni moo yóbbu sama rak ga yàlla moo bindoon ci àddunaam nii bis buy dem loolu mën na ko yóbbu tam bi war a ay gaaf waaye moment boobu jooy naa ba bëggatuma ci tabaski gi dara am naa lu ma naqari ndax yàlla jaamam rek lay teg nat xale yi nag pour man li nu bëgg a def ci jekk ndax rafet rek ak jekk pour man amul sens ndax tey bàyyil nga sa yaay naqar woo xam ni mënut a dugg ci TikTok bi war ci fekk xale yi di la bindal loo xam ni lu baax la waaye des fois tam nit ñi dañuy mer loo mooy lu ko waral muy dem di chirurgie te xale bi génn àdduna xale bu rafet la man dem ko gis sama yaram dafa daw ndax xale bu rafet la may ci nuyu waale sama rek aji masque yi nit ku baax nit ku am def na ci sorti nit ku baax ku am personnalité damay wax ni sax concentré naa ci laay fam ay quelques heures di ko suivre moom daf ko neex rek mu def loolu waaye ba muy rafet du tey te jëmm du rafet jikkooy rafet te moom jikkoom rafet na
doomu buur géwél la mu nekk xale bu baax di wax lu baax di ko jëf nekk nag sama rak nekk nit ku baax ma dégg wax yu rafet yi mu ci wax wax yu baax yi mu ci wax yàlla mooy teg jaam nag waaye su ma sañoon xale yi judduwaat gis nga doomu aadama yàlla moo lay def li ko neex man dama daan wax avant tout xaaral dinaa woo sama téléphone sama benn giir roqi maska sama mag ji nekk Dubaay dama ko daan wax yow doo ma yóbbu ci lii ñuy opéré xale yi dagg sa biir ba mu ndaw su ko defee ma daal di jéego ndax man tubaar fakal la lekk bu neex nga ma sonal su ko defee mu ree ni ma waaw chaque jour maa ko dama bëgg nga yóbbu ma fa ma def cerise yi xaw ma luñ ko tuddee mais après daal dama dem ba ci biir bi lii xewee daal ma xam ne daal ku yebu reculer xale yi pare woon nag pour jëmb seeni graisse yokk nanu ko bàyyi xale yi xëcc ci seeni graisse di ko wàññi nanu ko bàyyi ndax pour le moment ni jamono dafa naqari te waajur yëpp nag ku dul waajur sax xarit bi la bëgg sax ak ki liy bëggee sax su yégéen yaa ngi pare pour di ko defi xelam dina ñaaw bi ci des ñu santaat yàlla xool ni ñu yàlla bindee ñun jigéeni Sénégal ñaaw na ako ñoo jongoma ako ñoo jekk ku ci peese sa bopp am dara ku ci peese sa bopp xam ne nitu valeur nga ndax tubaar fakal suñu jikkoy rafet na ay doomu aadama lañ ay borom nit ku ñuul lañ te nit ku ñuul nag benn dàkkantal bi rek la am sénégalais teranga kon ñun suñu jikko rafet na ba pare man daal am naa lu ma naqari di ko jaale nag ay mbokkam di ko jaale xale yi nga xam ñoo nekk France di ko jaale waa Italie di ko jaale ñëpp ndax xale bi dem daal Sénégal gépp la demal ndax tabaski ba léegi dem nañ ba tabaski gi mën a toog xam sax tànnaasu sañsa bi wala tànnaasu lakk yàpp yeeg yooyu image yëpp moom la kon daal ñëpp la metti daf ma metti au fond du cœur. tey buñ la doon laaj buñ la doon wax tey lan moo war a tax jigéen war a pousser jigéen ba mu war a dem ci def chirurgie ndax jongoma la ndax góor la ndax lan la ndax alal jar na ko aussi. xam nga li nga wax lépp ëmb na ko. da nga wax ñetti kàddu. yëpp ëmb na ko. des fois góor jaral la ko. des fois nga bëgg a rafet. des fois nga bëgg a nekk benn niveau bi. ni def naa ko. des fois complexe dugal la ci. waaye des fois sénégalais yi ñoo lay pousse ci miirwis bi. faa ma fay géwél romb la nga ne xool ko ki gàmm. am na bootuwaale. nga seen ko muy ñëw mën ko xoolal li lang. kii dootul sol tey baas. déggoo ma de. ngay xale solu ba jëkk romb say nawle ñu lay joxoñ rawatina nag gis nga ñu amul tur. c'est très rare nga gis koo xam ni amul tur def lii xale yi xewul muy sinisi. xaw ma sinisi xaw ma sinisi. xaw ma tenisi. est-ce que jàppoo ni complexe moo tax ñu koy def ko. non dama la ci jiital ñett dama la ñett tax na ñu xale yi di ko def. complexe tax na nga di ko def. bëgg a jongu ma ndax xale yu góor ndax góor tax na nga di ko def. waaye xam nga li tax pousser xale yëpp mooy da ngay romb xale sañ sa ba jekk. mun la pâtisserie grand chien. sa xol bi dagg. nga romb kenn maa xoolal ki gàmbaam. kii lu muy def nii jaay taar. bindam bu ñaaw. moom moo dekkay ki war naa sol lii. xeebale li nga sol xeebale su juddu te xam ne yàlla la bind. ñu jàppale di la xas. xas nag mu ngi dem na ci bay tottali nit. dem bu dootu bëgg ci bindam dara. mu dajale alalam dem opéré ji bu ko yàlla mayee mu jóg ñëw bu ko yàlla mayee leneen tamit mu jël ay mbokkam ñàkk famem ñàkk. nanu bàyyi nit ñi ñuy xas. nanu bàyyi faama fay géwél romb la nga ni xool ko biiram ma ngay lang mu romb la woon la ginnaaw nga ne xool leen ak ñetti gàmbam bu xoolee ginnaawam xolam jeex am xale bu la romb jóge fële nga ni pâtisserie grand chien nanu bàyyi yooyu waaw da nga gis pâtisserie grand chien xale pâtisserie grand chien te yooyu amul sens léegi nag kooko dem na opéré ji ñàkk ci bakkanam yaa ko lor am nga ci bàkkaar ndax yaa ko jàmb ba mu dem nanu bàyyi jàmb bi nanu bàyyi di jàmb nit di ko pousser di ko pousser di ko pousser ba mu def lu mu bëggul woon a def te amatul benn sens. sànq am na koo tudd muy Adji Mass moom it mu demoon defi ko ñëw coow li bëri lool ci moom bi décès bi amee mu génn indi ci beneen révélation boo xamante ne nii amaana tey bu décès bi amul woon du ko def ndax loolu loo rafetlu la ndax Adji Mass sànq wax nga ko sa nit la te lu baax rek lay wax tey boo amoon looy conseiller sa mbokku rakk yeeg
say mag ak ñi koy def ak ñu ko doon waaj a def ak ñëpp lan nga leen di wax. waaw génnam dafa gore. man bokk. Adji Mass nit ku baax la. te xale bu gore la. te nitu parole la. ba muy kebatu di wax lu baax booba xale yi waxuñu ko. bi muy am ay terme booba xale yi amuñu ko. bi ci des gis nga taxawaay bi mu ci am. wax na lu rafet. wax li mu war a wax. nit ku baax la dama la kooku da koo neex ma def ko waaye ba muy rafet booba yéexewul. barke allah ji maal Adji Mass ba muy jongoma bu xëyee rek sëlmu rek mën a dem. jël benn affaire bu ñuul tomb fi la ko daan def ci bakkanam. rafet baax bëgg boppam. mais tey lu xew la du Adji Mass kese ñëpp a ngi koy def. dama ni man bu lii amul woon moor bi ba amul woon dama am sama sœur bu nekk Dubaay. fan yëpp maa ngi ko topp naan ko damaa bëgg a def cerise. kon yow génnaan nga ci bu mu la déggee. laa ilaaha illallah yàgg na man damaa ragal. yow man géwél laa ñemewu ma la metti lu metti warta dal géwél lu metti géwél moomu ko dama ci génn yàgg na moo tax ma bii duma ci dugg pare naa ci c'est que damaa bëggoon a maasale rek. génn nga ci maasale. yàgg na dama doon maasale rek. dañuy tëj léegi li des ci minute di bëre.